asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen dalalaat ci sunu seen si la Ndanane Techno muy seen bi jóg ngir tasaare leen lépp lu jëm ci wàllu technologie ci làkk wolof jërë ngeen jëf. tey nag dañu ñëwaat indi leen beneen astuce bi leen indi tey nag bu ngeen gisee jamono ji yëpp yaakaar naa tendance bi moom mooy photo cartoonisé mooy photo yi nga xamante ne si diñ koy def mel genre Mickey. astuce boobu lañ lay indi tey pour bu ko defee képp koo xamante ne si bëgg nga ko nga mën koo defal sa bopp, ndax am na ñoo xamante ne si nit da koy def statut ko ñu bëgg jëlee ko envoyé seeni photo te affaire bi parfois day jël temps ndax connexion lay laaj. dañoo bëgg rek ñëpp mën ko defaral ko seen bopp bu ko defee doo sonal kenn du la sonal. waaw yaakaar naa ñun loolu mooy suñu mébét di def ay astuce yoo xamante ne si lépp loo xamante ne si da nga ko daan laaj nit nga mën koo defal sa bopp, ndax yaakaar naa mën nga defal sa bopp te kenn du yëg te loolu tamit moo gën a neex ci ngay gën a mën a jëlee sa temps. ndax parfois application bi moom parfois nga def ay photo yoo xamante ne si boobu da ngay ree bay bëgg a dee, ndax parfois da nga am photo yoo xam ne même photo bi rafet bu ko modifier rek day photo bi day ñaaw comme sama photo bi nii mel nii. waaw bëgg ñu toppee dee leen wan naka lañ koy defee en même temps aussi application bi nekkul ne loolu rek lay def, am na yeneen modification yoo xamante ne am na ci biir application bi. waaw lu mel ne ay modifier ay photo anniversaire ay ainsi de suite ak dagg background, maanaam li ne ci ginnaaw photo bi nga dagg ko ak yeneen ñu leen di wax ngeen wéy di abonné ak di aimer di partager vidéo yi ngir ñu gën a am motif di def vidéo yi. jaa ngeen jëf ci topp bi kon aja ñu dem. waaw pour loolu da ngay dem ci sa Play Store ngay dem boo ñëwee ci sa Play Store wala sa Apple Store yi dafay nekk na fa dafay dox moo nekk nii. léegi nga dugg ci biir application bi, boo duggee ci biir après nga bind photo lab comme ni ñu nga ko gisee nii. fekkee jàngoot yi boo bindee lii nii boo ko gisee da nga ko mën a bindee sa bopp photo lab nga ok application. léegi boo ok application bi moo nekk nii am dessin yi nii nga application bi moo nekk nii. léegi man installé naa ko ba pare, léegi damay bindat fii ouvrir. léegi kon man damay def ouvrir, bu fekkee ne yow installé woo ko da nga koy installé bu ñëwee nga def ouvrir. léegi ma dugg ci biir application bi ñu xaar mu chargé wu. waaw léegi application bi nii lay mel, mais nag boo ko dooru tijji parfois da nga ko tijji ba pare mu indi loolu weex, du indeegum comme yii nii, doo indeegum benn cartoonisé comme yii. léegi bu ko defee da ngay dugg ci application après nga génnaat bàyyi ba si kanam nga duggaat ci application bi rek dana dox. nga yii nii bépp boo xamante ne si bépp boo ci bëgg rek yëpp gratuit la, boo ci bëgg rek waaw boo ci bëgg rek pour sa photo mel noonu rek da ngay dugg foofu, da ngay dugg ci bii wala bii boo ci bëgg rek da ngay dugg ci boobu. par exemple bu fekkoon man bii laa choisir damay ok photo bi, damay ok bi. léegi su ma ko ok léegi daf may indil photo yi nekk ci suuf, photo récent yi. léegi bu fekkee yow photo bi nga bëgg nekku fii wala dafa sori da ngay laal fii mel ne genre galerie nga dugg ci biir. bu fekkee nag nekk na fi da ngay wàcc rek nga ok photo bi nga bëgg. léegi boo ok fii nii dafa lay indi photo yu récent yi nga xam ne moo mujj wàcc ci téléphone bi. léegi bu ko defee yow pour nga dugg sa galerie dugg sa photo da ngay bës 3 traits yi ci ngay bës. waaw boo duggee ci 3 traits yi da nga gis suñu bind galerie. waaw nga dugg ci galerie boo duggee ci galerie mu wan la ci sa photo yi yëpp. sa photo yi nekk téléphone yëpp nga xool bi ngay choisir
léegi man bu ma choisir sama photo mu def nii nga wàccee ko nii mais kanam gi rek lay jël bu ko defee nga bës fii nii flèche bi ngay bës léegi bu bësee flèche bi da nga koy may mu chargé wu léegi photo bi ñëw na gis nga photo bi ñëw na moo nekk nii léegi bu ko defee yow bu fekkee da nga dee bëgg a yokk da nga cee bëgg bind ab texte da ngay def ni nga def ajouter votre texte nga def par exemple man su ma bindoon Sylla Ndanane Techno def ni Techno léegi ma ok fee ci kaw léegi boo ma ok léegi lii lépp façon kii la façon écriture la nga xool yow bi nga ci choisir bi la neex nga xool bi nga xamante ne si moom moo la neex nga ok boobu waaw léegi man def naa couleur bi bu ko defee nga yi yëpp ay façon mbindin la waaw bu ma bëggee changer couleur bu ma bëggee mu def transparent bu la xam ne loolu neex léegi nga bës flèche bi léegi bu bësee flèche bi moom kii bi texte bi moom jàll na boobu texte jàll na léegi boo bëggee enregistrer photo bi da ngay ñëw fii waaw boo bëggee enregistrer photo bi da ngay ok fii léegi boo ok fii nga def enregistrer sur l'appareil léegi boo enregistré nga dugg ci téléphone bi gis nga dugg na ci galerie bi bu defee bu fekkee ne da ngaa bëgg def yeneen montage da nga def retour nga ñëw ci kii bi fii application bi njëkkoon a nekk gis nga yeneen montage yi ñu ngi nii sketch fi ñu bind sketch birthday yi yëpp ay montage ay love yi yëpp ay montage la boo ci duggee dana la wan comme ni ñu montage fee la ñu montage foofu yaakaar naa astuce bi dina leen neex di wax ne ngeen woy di abonné di aimer vidéo yi di partager sama gaay yi jaa ngeen jëf ci beneen vidéo incha allah jaajëf de sama gaay jaajëf waay